fii ci Mbour ayu bés bu nekk jigéen yu jàmbaare lool di teel a xëy ngir liggéey ñi nekk ay femmes transformatrices ñii ay commerçantes ñii di ay artisans jigéen yu jàmbaare yooyu ñoo taxawal koom-koomu réew mi Fatou Lo di ab jaaykatu jën di wax ci journée suñu xëyee dañuy dugg ci biir 6 heures du matin suñu xëy seen nañ jënd somme bi ñu soxla bu dee am nañ ko bu dee jën am na dinañ jënd somme bi ñu soxla rek la ñuy am ay 5 espado rek la ñuy am 10 engagé ko jënd ko. ci marché bi jigéen yooyu la ñoo taxawal liggéey bi li leen di motiver nag moo di taxaw ci bëgg-bëggu njaboot gi dërëm bu ñu am nekk meññeefu liggéey bu metti bu tàmbali fajar ba jant bi di sow Awa Mbaye tamit nekk ab jaaykatu jën ci place bi di wax ci njàmbaarte jigéenu Mbour yi. jigéen ñaa ngi ci tool yi jigéen ñaa ngi ci jàngale jigéen ñaa ngi ci mbay mi jigéen ñaa ngi ci jaay jën jigéen ñaa ngi sàmm ndax ñu ngi def léegi élevage bàyyiwuñ dara jigéen ñi moom Sénégal jigéen ñëpp am jom wax dëgg yàlla nangoo liggéey. ñun jigéenu Sénégal yi ne ci géej di liggéey surtout jigéenu Mbour femme battante yi ne fii jàmbaar doo nga leen fi tey ay association yor nañ ko yor ay natt yor ay mbootaay lépp ngir bëgg dimbali suñu njaboot. donte jigéen ñaa ngi def liggéey bu am solo ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe bokk na ci ñàkkum financement ngir mën a doxal liggéey bi ni mu ware ak itam boole liggéey gi fii ak yori njaboot gi mu doon lu diis lu tegu ci jigéen bu ci nekk. su dee amoo koo bàyyi kër ga da ngay eewu 6 heures du matin boo jullee ba pare dinañ fexe ba bale soo wàccee eggale 2 heures dañuy wàcc julli nelaw 3 heures et demi ñu gontuwaat. bëgg nañ ay financement ku ñu ci dimbali ñu jël te ku ñu lebal nu fay la gouvernement bu ñu joxe ay financement dañ koy fay ku ñu defal ci aide sociale yi nag moom lañ gën a bëgg ndax ñu ngi jox ay jigéen ñoo xam ne ay 80 000 ay 30 000 ay 200 000 di ko jox ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci seen kër da am dépense ñun amuñu dépense te ñoo war a am ci aide sociale yi. ak yooyu lay jafe-jafe mën nañ cee taxawal ay pexe groupement yi di gën a jëmal njàmbaarte jigéen ñi ñoo gën a jàmbaare ci négocier taxawal ay investissement ak jëmal. léeg la ñuy am si ay problème yu garaaw léeg la ñuy jënd jën bi am problème da ngay dem salle de mort wala nga dem kuréel ba bu dee ki la ko jaay bañ na la ko delloo da ngay dem kuréel ba wax ak moom bañu delloo la ko wala ñu dem police. donte ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ñu ngi des di am espoir ba léegi jigéenu Mbour yi di jël seen place ndànk-ndànk ñoo taxawal koom-koomu dëkk bi.